ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. Oh. mais après boo dem ci ginnaaw bâche rek baax na rek wala kenn dem jëlee ma sama beneen batterie bi. moo mën a gérer loolu daal boo ko defee oto bi mën nañu taxaw fi taxaw benn yoon. nee na ñu bàyyi xel ñaar.
waaw cool quoi. non vidéo bi baax kii bi lumière baax na. man ki ma àndal il faut mu ñëw parce que mu ma jëlal vidéo grand sëñ bi ki ma àndal sama frère bi woo ma ko moo may cancelé jëlal ma vidéo Mbaye day kii quoi. Safa nañ ko def maximum kii dina siit si salle bi de. dinañ ñaafee salle bi. Film bi daa mën daa fay. Film bi téléphone yaa ngi noonu. Duga ah Sabel. Lama Ndiaye lay xaar Lama Ndiaye. Safa. Maa ngi ñëwee ñu dugal. Maa ngi ñëwee ñu. Ndiaye si dina baax ci yow. war ngeen ko sax comme ngeen ko foofu. Voilà.
di dóor ay sa yaay sëy na ba jàll nga leen sa bel dina sëy yaay ki ko am daa sëy ba dina sëy sëy boo xam ne nak leen ko sa bel dina sëy est-ce que su ma ko xasee dina sëy xam nga fa lu kay dina daw dara say ko te du be te mel na lu tax wëndeelu yàqoo sa réputation ba naan ba ca wëndeelu yàqoo sa réputation ba naan ba ca personnalité ak fële kenn du ko fekk ci lu koy yittee moom na nga sa fekk sëri wax xam ne yow mii la ñu ak yéen tey dajul mak niir ko gis gi yëpp kanam ak yéen tey dajul Muhammad nee na ko mu ko dakkal bu ko yow mii la amee bay di wane tey ma lay jiim du la tax dama ko wayal tey ko maamu la sa maam risque yàgg na sagal bu la ko wala bu koy nag kenn bu la raw sa wul bañ ay géewul ñu
ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko